suñu nuyoo ci fii ñu taxaw tey ci bési àjjuma bi di bés boo xam ne yàllaa ko barkeel yàlla nag bu jógee ci xadiisul qudsi wala alquran ne dara barke na ñun ñëpp war nañoo jéem a gëstu xanaa lam ca def moo tax waaye barke ak màgg ak tedd ci yàlla la déparé ci moom lay dellu xutba gi nag am na lu mu junji ci biir ay waxam mooy taqwa ragal yàlla taqwa mooy ragal yàlla yomb na lool ci làmmiñ nit dana yaakaar ne mu ngi jëf taqwa waaye fekk sori na taqwa mooy ragal yàlla bu jullit ñi toogoon rek di càmbar taqwa di ci waxtaan di ko doxee guddi ak bëccëg wallahi problème yi ci jullit yi am lépp léegi tey mu réglé buy économie dana réglé buy social tam dana réglé kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina ci xajjatul wadaa li mu waxoon ca ndénkaane saxaaba yëpp teew juróom-ñaar fukk ak junni ci saxaaba ci jamono booba ñoo teewoon nga booba jullit ñi bareeguñ waaye mu am fa ay ndénkaane yoo xam ne moom sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ko def ba léegi boo ko jàngee day mel ni tey la wàcc loolu liñ ciy jàngatee mooy wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du yonent benn jamono du yonent benn xeet du yonent benn waxtu yónni gi ko yàlla yónni daj na àddina bi yépp daj na xeet yépp daj na jamono yépp ba tax na keroog ba mu taxawee xajjatul wadaa ne bii dëkk mooy ban dëkk ñépp jaaxle toog sallallahu alayhi wa sallam di laajte Makka gii fi la juddoo gàddaayee fi dellu si waat di laaj bii dëkk mooy ban dëkk saxaaba yi ne teg Abubakar ne ko xanaa yaa ngi Makka de yaa rasulallah mu ne ban bés lañ nekk ñu ne ko yaa ngi nekk ci bés sàngam altine wala ajuma mu ne ban weer lañ nekk ñu wax ko weer bu nekk mooy weeru ajj mu ne yëg leen ne yàlla bindeewoon jamono tourné na waat ba dil si comme ne meloon ala inna zamana xad istadaaraka ka hayati yawma xalaqa allahu samawati wal ard na ngeen yëg ne yàlla bindeewoon jamono ñëwaat na ba dellu si dénk naa leen lii dénk naa lu nekk mu dénkaane ko ba gën a siiw ca dénkaane ya mooy nañuy jëflante ak jigéen ñi ñu nekk rawatina suñu soxna yi nañuy jëflante ak ñoom bil maaruf wal mawaddati wal magfirati wal afi nee na nañuy jëflante ak ñi ñu nekkal nga xam ne ñoo jur suñuy doom nga xam ne ñooy tabax société ànd ci ak góor waaye nag ñu ngi ci jamono boo xam ne waxtu woo xamee ne dañu bàyyi droit yi ñu islam jox nga xam ne moom la sàkk ci diggante ñaari way dencante waxtu ñu ko bàyyi di seeti leneen coono rek day bari moo xew ci suñ jamono bii nga xam ne da ngay gis danañ koy wax fii buñ ne takk day lu bari ci takk yi danañuy dem ci jàkka ji waaye léeg-léeg ñu gis problème boo xam ne ñu ne ñooñu day ñu ngay dem tribunal te pourtant ci jàkka lañ ko takkee wax de loolu lan moo tax loolu ak taqwa rek moo manqué mooy ragal yàlla taqwa nag mooy ragal yàlla koo jàkkaarloo ne ko ndax yow hal anta muttaqi ndax yow aji ragal yàlla nga boo atuwul nga dana waaw kii lu tax mu may laaj ne man damaa ragal yàlla waaye saxaaba yi seenu jataay seenu dajee dañu daan waxtaan ñoom ci maratibu diine islam
ba tey loolu waroon naa nekk suñu solo ñaari nit ñu dajee di waxtaan waruñu tàggoo mukk lu mooy ne waxtaan war nañoo waxtaanee ci seen islam nan lay doxee kenn ku ci nekk foo toll war nañoo waxtaanee yi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala àdduna ci lu bare lu mel ni taqwa ragal yàlla bii ñuy wax Sénégal nag alhamdulilah rabbil alamin yàlla indi na fi ay mag ñoo xam ne bëri na lu ñu wax ci taqwa masalan bu ñu jëlee Cheikh Ahmad Bamba nee na na nga taqoo taqwa te na nga taqoo jàng sa diine bul toog mukk naan man de français laa jàng wala aw ma jot wala nga liggéey ba retraité nga commencé am jàng mun nga ca xam dara de waaye nag borom xam-xam yi dañuy wax ñu ne jàng xale dafa mel ni ku bind ci doj bu tooy maanaam ciment bu tooy nga ñëw bind ci waaye boo demee ba nekk mag di jàng nee na day mel ni da nga jël sa baaraam di bind ci ndox boo yëkkat sa loxo rek bind ba seey te taqwa danañ joxe ragal yàlla Cheikh Ibrahima Niass mu ne at-taqwa kafilun bi kulli mu'amalil abd lépp lu jaam di wut ci àdduna ak alaxira dana taqwa moom moo ko mën a régler boo bëggee wërsëg nekkal muttaqi boo bëggee njaboot nekkal muttaqi boo bëggee am jàmm nekkal muttaqi ittaqullaha wa yuallimukumullah boo bëggee xam-xam booy jàmmoo yàlla sax nee na nga def taxaw mu andi waxi borom bi subhanahu wa taala am na benn sufiyanke bu ñuy wax Wakiya ci jamonoom Shaafi yooyu nga xam ne yéen ñëpp ñun ñu bari ci ñun xam nañ ko borom ngir la jàng imaamu Maalik moo ko jàngal mu dem ba nekk marja mooy koo xam ne bu ñu jaaxlee daw ca moom imaamu Maalik da daan jékki mokkal yomb ko lool dégg masala yomb ko lool dégg alxuraan yomb ko lool mu jékki benn bés Shaafi yi sax lay wax mu jékki bés yooyu yëpp naaw dem yoonam ndeke yàlla sàkk na ci jamonoom benn waay boo xam ne moom jaamukat yàlla la kenn xamu ko waaye nag moom waxuwal muttaqi aji ragal yàlla la mu ñëw mu ne shakawtu ila wakiin suua xifsi fa arshadani ila tarki almaasi wa axbarani bi anna al ilma nuurun wa nuurullahi la yuqta li asi mu ne dama demoon ci Wakiya ne ko man de dama lënt ci xam-xam fi mu ne daa mel ni xamatuma dara mënatuma mokkal Wakiya ne ko na nga dellu ci ragal yàlla nga xam ne yaa ca nekkoon ndax xam-xam kat na nga xam ne leer la boo xam ne yàlla moo ko jox ku ko neex te leer boobu nag yàlla du ko jox kuy mooy yàlla nañ xool Shaafi yu ci jamono ndax nekkoon na di mooy la xañ na kay moom da doon xelaat boromam di xelaat jëmu di borom ak xéewal yi ko yàlla may mu dem ba ci biir muy jéem a sàkk leneen waaye nekkul bàkkaar boo xam ne moom dafa def ko kon mbokk yi nañ xam ne al taqwa kafilun bi kulli mu'amalil abd lu jaam bi wut ci àddina al taqwa fi sirri nag wala alaniya ragal yàlla ci lu feeñ ak ragal yàlla ci lu nëbb boo nekkee yow kenn taqwa nekk ci sa xol boo nekkee mbooloo taqwa nekk ci sa xol boo nekkee sa kër ak sa njaboot ak say soxna taqwa nekk ci sa xol boo nekkee fa ngay liggéeyee taqwa nekk ci sa xol loolu moom lañ doon dund léegi ne benn baata ngi nii bu ñu ko tegoon di ko càmbar bés bu nekk wallahi kon jullit ñi benn problème dootuñu ko amati lépp borom bi subhanahu wa taala ndax fii lay jaare indi njëggal te njëggal fu mu amee rek borom bi subhanahu wa taala dina raxas sa xol indi ci taqwa bi nga xam ne kafilun bi kulli mu'amalin abd yal na yàlla may dégg ak topp yal na yàlla mu nangu suñu ajuma suñu réew Sénégal xam nga ne am na njiit yu bees yu fi nekk ñu ñaan yàlla def ci seen xol yërëm peuple bi Sénégal gii ak mboolem réew yu jullit yàpp yal na ci yàlla def jàmm ju sax dàkk ci barke ar rasul sallallahu alayhi wa sallam. قوموا إلى الصلاة مغفورين.